waaw ni ma gisee mooy. waaw daal jaay am na solo. ndax bañ ko sosee ba léegi. ñu toll ci juróom ñu dugg juróom-ñaari. wax dëgg yàlla bu koy tàmbalee léegi wane nañ ci passé bu am solo. ndax képp koo xam ne xam nañ ci kër bi nga bokk. li ñu war ak yow mooy dañ ko def. mooy dañ jël sa numéro woo la. wax la li muy doxee. bañ ko tàmbalee léegi nag juróom benn weer yi bay dugg juróom-ñaar. am nañ ci 1 million 66 mille. 1 million 66 mille yooyu. 1 million 866 mille. 1 million 866 mille yooyu. tere nañ ci 604 mille. te yaakaar naa loolu day jaaral nañ ci. léegi nag kon nag wax dëgg yàlla li ñu ko gisee daal mooy ñëpp jàpp ci rek. ñu gën a jàppoo ànd. liggéey Daaru Ndiaye ca kanam. muy jàppoo Daaru Ndiaye ji mooy liggéeyal sëñ Alfayda rek. waaw loolu daal lañ ci jublu. te it maanaam fu ñu toll daal ñoo ngi ci doxee passif boo xam ni ci soñ ñëpp rek. ci soñ ñëpp rek waaw kuñ ci war a képp koo xam ne rek war nañ la ko yëgal dinañ la ko yëgal. yaakaar naa yéen ngi waxal néew juróomi nit. léegi nag yaakaar naa kenn ku ci nekk ñun ñoo ngi ci doxee passif boo xam ni bu dajal rek dinañ la wan ne la Daaru Ndiaye ci kanam bëgg nañ ñu jëm ci kanam. dinañ la ko yëgal bu baax a baax di ci wane passif la. maa ngi yéen ñoo ko bokk ànd ko liggéey. te it wax dëgg yàlla fu ñu toll daal ñoo ngi koy gën a kii mu gën a jëm kanam. am na solo waaw baax na kon jërëjëf ñi ñoo bokk taalibe bi